Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mboolem mbokki julli mboolem taalibe yi ñu ngi am mbégte di dellu si di fas yéene ànd ak yéen jataayu xam-xam bii. waaye di yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey jiital nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom dëgëral gën kaa wéral ba mu mën a yeggal naal yi nga xamee ni naal na ko ci sëriñ bi ak di ko liggéeyal lislaam bépp. waaye di bu baax ak siyaar bu baax sëriñ mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Ndumbe moom it di ko ñaan suñu borom yokk fan ak wér gi ba mu yegg na mu am liggéeyal sëriñ bi ak mboolem njaboot gi mu ko àndal ñëpp. di nuyu baax nag ñi nga xam ne ñoo ñu ci suñu télévision Dendey TV ci suñu émission bi nga xam ne émission xam-xam la. émission bi nga xam ne day jàngale taarixu baax ñu àndoon ak sëriñ bi ñu nekkoon di waxtaane jëm ci kenn te mooy Cheikh Mouhamadou Xaban muy koo xam ne waxtaanal la royukaay la ci yoonu murit ngir ne ay jëfam tegtal na ko waaye ngir ne pas-pasam ni mu ànd ak sëriñ bi tegtal na ko. dina ci day firnde rek seere fi nga xam ne moom xaar seere wax ni bu déggee aw turam rek ab soññ lay nekk ci moom. wax ni ginnaaw sëriñ bi kulun rek ak lu fi dajee moom la kon kooku mata la ci jamono ju ne. moom nag suñu bi jàlloon jot nañ caa fàttali gën ak jamono ci ay waajur yi mu feeñee ba leeral am njàngam nag tey dañuy ñëw xam ne boo xam ne bind bu am solo ci ak dundam la nga xam ne jàpp nañu li mu am lépp bind bi ñuy waxtaane tey moo ko may mooy jaayante sëriñ bi ànd nañ ci kaw ay ndigalam ndu ko ay tereem ànd nag moom ci kaw di liggéeyal ànd nag moom ci kaw sab gu mat sëkk ànd nag moom ci kaw ko doyloo ko ànd nag moom ci kaw gëm ko yëpp ak lépp liggéey jox ko muy addiya loolu ci la rawee ñi raw ñëpp tayit li mu am lépp ci loolu la ko tàggoo kon waxtaane ko def di nga waxtaane am solo ni jaayante ndax yoonu jaayante la. sëriñ bi moo wax li mu yor ak mbokk wala ak doom wala ak jarbaat ak yooyu yëpp du ci maye dara mooy jaayante rek nekk ca la mu nekk di topp ndigal ak bàyyi tere yi. xam ngeen ni li weesu bi nga xamee ni sëriñ Mamar Anta Sali jóge woon na dëkk bi ñuy wax Poroxaan ñëw ci dëkk bi ñuy wax Pataar samp fa daaraam di jàngale ak yarub lislaam. daara ja nekkoon daara woon lool ay kilifa yoo xam ne ñëwoon fa ngir yeggale seen aliwo ba gannaaw bi sax xam nga mu jógee naawel ñëw na fa ci Pataar ci sëriñ Mamar di jàng waaye mu tax ko ci njàngale ma ba ëpp ci waa daara jàngale doon jàngale. daara jooja waxoon nañu ne nekkoon na fa doon jàngee ci sëriñ Mamar Anta Sali ak ci sëriñ Touba. ginnaaw ba nga xam ne nag sëriñ bi bàyyeekoo na Pataar ñëw Mbàkke Kajoor daal di Mbàkke Kajoor bi mu ñëwee ba sanc ko it dafa wéyal liggéey ba nga xam ne moom la nekkoon ci Pataar rek te mooy jàngale di yar lislaam
loolu it nekk càng ko ci jàppale ci kenn laay kàttanam. loolu ci la sëriñ Mourou nekk ba xëy suba jeexal ak dundam wàcc ab liggéey ko ca deqale. sëriñ bi wuutu ko ci liggéey boobee di doxin woowee te mooy jàng ak jàngale. ndax min la nekkoon na ci njëkk waajuram di wàcc liggéey. daan na ko ca wuutu daan na ko ca noppal. waaye lu yàggut rek ci diir bu gàtt mu jot ndigal lu bàyyi borom subhanahu wa taala jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent di ka jox ndigal ci mu saf yoonu tarbiya. yoon woo xam ne du ci jàngal nit ki rek ba ko. waaye danga koy jàngal ba noppi nag ànd ak moom fexe ba li nga jàngal mu jëfi ko. nga fexe ba lépp loo xam luy gàllankoor ko ci wàllu jëf la digganteeg boromam. wala boog ci diggante ay moroomam nga dox ci loolee mën a nekk boromam. muy ndigal loo xam ne bi ko sëriñ jotee mu bàyyi ko ci yonent bi te moo waxal boppam yonent bi moo jàkkaaru wax ko ne ko rabbika bil himma wala turabbi bi darsi faqat. ñii nga àndal bu leen yemale ci leen jàngal képp ndax jàng ñëpp fa mën a xam te jàng yi lay njariñam mooy ku jàng waaye jëfe waaye du ñëpp mën a jëfe it. kon leneen du jàng képp mooy yoonu tërbiya mën naa dugal jëfe jàng waaye mën naa may loo xam am jàng du ko may. sëriñ bi mu jotee ndigal li mu def mooy woote ndaje mboolem ci daara ji ñëpp di jàng mu dajal leen leeral leen ndigal li nga xam ne moom la mu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bu ko defee nag mu bàyyi leen kenn ku ne tànn nag la dal am xelam ci képp koo xam ne bëgg naa ànd ci ndigal li mu des ànd moom waaye képp koo xam ne daa bëgg a wéyal am njàngam te yem ci am njàngale mu dem seeti feneen koo xam ne mën na faa amee loolu ci la dajal ñu waxoon ni ala man kaana saxibana li taallumi falyamsuhuna falyamsuh li nafsihi wal yazhab haysu saa wal jinsihi wa man araada ma fal yasir bi sayrina wal yatim bi amrina. mu ne képp ko àndoon ngir jàngale rek tax laa jóg bu yeboo nga seet te xam ne jox la digal. boo gisee beneen bërëb boo xam ne mën nga loolu nga dem yeggale ko loolu la tax a jóg wala nga dellu ci say mbokk. waaye képp koo xam ne nag li ñu tax a jóg moo ko tax a jóg li ñu bëgg moom la bëgg. kon nag booy boo mu dox ànd ak ñun te lu ñu nekk mu nekk ca ñun. loolu bi nga xam ne defoon na ko ci mboolem ña nekkoon ca daara jee jàng mu nekkoon wax yoo xam ni ñu dégg ko doon na jafe lool ndax mënuñu ko woon. ndax lu ñu tuddee yoonu tërbiya ak yu ne mel ñoom xamuñu ko woon. li ñu xamoon daal mooy jàngaleeg yu ne mel. bi nga xamee nag ni coow li bëri na ñenn ci ñoom tànn dellu ci yeneeni bërëb ngir mën a yëngal seeni aliwo. ñenn ci ñoom ànd ak sëriñ bi fas yéene ànd ak moom lii nga xam ne ci la nekk. waaye mu mel ni ña dellu ci yeneeni bërëb ngir yeggale seeni aliwo ñoo gën a bëri. ñi des nag ngir ànd ak sëriñ bi lim bu néew la woon. lim boobee nag la muy néew jëmm yi ñi bëgg a tudd ca la ñu bokk. moo tax bu ñu dee waxtaane sasuk yoonu mu rek guddoom da waxtaane ñekk jaayante it jëmm yooyee la ñuy ndax ñoom njëkk jaayante. bokkoon na ci desoon Cheikh Adama Bey waaye bokkoon na ci ku ñu wax Ibrahima Sarr Njaañ waaye bokkoon na ci ku ñu wax Sëriñ Samb Diouf waaye bokkoon na ci ku ñu wax Abdourahmane Lo ak Sëriñ Ndumbi Xaban. ñoom nag jëkk nañoo toogoon daat na sëriñ bi li nga nekk day ñun ci la ñuy nekk ànd ci ak yow. li nga bëgg it
loolu la ñu bëgg bàyyi nga ñu suñu diggante suñu borom jiital nañ la def la jëwriñ daal di nag jaayanteeg moom ci bi nga xamee ni sëriñ bi sos na yoon wi te mooy yoonu tërbiya ci 1883 kon Cheikh Ahmadou Ndoumbé ak jaayanteem mi ngi amee ci année bi nga xamee ni ci la yoon wi juddoo ca Mbàkke Kajoor 1883 ki njëkk jaayante nag Adama Gueye waaye sëriñ Ibrahima Sarr topp ca Cheikh Massamba Diop Sam mit topp ca ci njëkk jaayante ak sëriñ Abdourahmane Lo topp ñeent ñooñu njëkk jaayante ak sëriñ bi keneen juróomeel nag mooy sëriñ Ndoumbé waaye lépp nag ci benn jamono bi la doonut ay fan yu bëri dox ci diggante bi ñu wax sax ne la waral mu nekkal mooy jamono ji nga xam ne sëriñ bi joxe mi bàyyi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa fekk sëriñ génnoon ci tey sëriñ bi yitte jooje nag am na ci borom xam saxal ni ay téere la ko doon fàggul ci yeneeni gox am na it ñu saxal ne daa nekkoon de yalwaan ba tax na bi sëriñ ndigal li fekk ko fa waaye bi mu ñëwee xam ni ndigal li sëñ bi jot na ko ci ginnaawam ba jottal na ko ba ñëpp dégg ko ba ñuy dem ña ngay waaj pour dem ba ñay des yëpp dañoo taxaw ànd ak sëriñ bi moom daal di ànd ak sëriñ bi kon jaayante gi ñu ngi amee ci 1883 moom nag ba mu jaayanteeg sëriñ bi ba pare naka la àndee woon ak sëriñ bi sëriñ mu ñu wax ni mu ànd ak sëriñ bi njëkk mi jaayante noonee rek la wëyal ànd ak sëriñ bi ginnaaw bu mu jaayante la cay sotti ku du bëri ndax naka jekk ànd ak sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor ba ci Pataar te ànd bi njëkke woon ci Poroxaan ginnaaw ba ñu bokk nekk Pataar ginnaaw ba ñu bokk nekk Mbàkke Kajoor lépp rek ànd bi moom àndul tarbiya ak xidma daan liggéeyal sëriñ bi ci lu man di doon daan ko jox it addiya loolu ca la nekkoon njëkk yoon yi saso ba yoonu saso it ba mu jaayante loolu la daal di continuer ànd ko ak sëriñ bi mu mel ni ak nekkam ak sëriñ bi njëkk yoon bi li saso dina ci doy rek ni ko xam daga na ci téere bu ñuy tuddee nuksatun taarixiya mu waxte ne fa'lam rajula ibna ammi shaykhi wa xarinahu xabula ahadin bihi baaxa nafsuhu lillahi wa tajarrada li shaykhi farida wa gharraba wa sharraqa wa yaxdumu layluhu wa nahaaruhu wa yabuddu xaliluhu wa kasiruhu mu ne jëmm ju baax ji nga xam ne bàyyi sëriñ bi la ba noppi it sëriñ bi nga xam ne ñoom ñaar teqalu ko njëkk kenn di ànd ak sëriñ bi moom ci la àndoon ak sëriñ jël léppam jébbal suñu borom futti ko ba set liggéeyal sëriñ Tuubaa ci jamono joojee liggéey boobu sëriñ bi ci wàllu jox ko addiya liggéeyal ci lu mën di doon lootoon na ci lool ci kaw liggéey taxoon na dem na ci ay bërëb yu façon diggante penk ak soowu daan liggéey guddi ak bëccëg boole ci lu mujj am néew ak lu bëri jox ko sëriñ Tuubaa te lii lépp koy Cheikh Mahamadou Dagana di seere daa seere loolee jiitu woon na yoon wi di sosu kon boo déggee mu yax du mu layloo wa nahaaruhu kon da ngay xam ne naka nekkoon na ci xitma te it sëriñ bi la ko daan defal boo déggee mu ne xaliluhu wa kasiruhu kon daan na joxe addiya te boobee yoon tey sëriñ bi la ko daan jox moo tax ñu wax ni kon
moom la mu nekkoon njëkk yoon wi ak bi yoon wi sosoo it ba mu ànd ak sëriñ bi daanaka wuuti gi bëri ndax yenn xil la amoon te xil woowee naka joxoon na ko sëriñ bi kon moom naka teel naa xam teel na kaa gis tayit teel naa doyloo sëriñ bi jël ko def ko muy lépp jiital ko mu topp ci ginnaaw Mbàkke Kajoor googee nañu fekkoon nañu fa ba nga xamee ne yoon ñu jaayante ñoom ñoo njëkk a ànd ak sëriñ bi nekk nañ ci Mbàkke Kajoor di tërbiya ku ci mel ni sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi ñu waxoon léegi ku ci mel ni sëriñ Adama Gueye ku ci mel ni sëriñ Masamba Diop waaye ku ci mel ni sëriñ Abdourahmane Lo ñoom ñëpp foofu la ñu nekkoon ci tërbiya di boole liggéey ak jàng ak jaamu yàlla ak du joxe addiya ak di yalwaan sëriñ bi di leen yar yitte ju kawe ndax bu dee jàngale day mel sëriñ bi fi la ko fekk loolu taxutul mu tumranke ci jamono jooju waaye nag yitte ju kawe nga xam ne nit am rek yitte ju kawe moo ko may waaye nit lu ñàkk yitte ju kawe moom moo ko xañ ñàkk yitte ju kawe moom moo ko xañ yitte jooju lay sëriñ bi yar ba dox seen diggante lépp loo xam ne leen gàllankoor seen diggante ak seen borom ak seeni morom bu ñu mujj nekk yoo xam ne melokaan yi ñeeleel bu dëggal daje na ci ñoom ci bëgg seenu sëriñ ci topp ndigalam te bàyyi ko ak seen bopp tey lu leen wax rek duñ ca xool dara dañuy dem def ko na ma ko waxee sëriñ Moussa mu ngi leeralal njëlbeenu yoon yi ñoom ni ñu nekke woon ci Mbàkke Kajoor bi muy defal sëriñ Ndam Lo am marsiya daf caa waxoon fee fa Mbàkke Kajoor la biya abada moog lamp ak saa ni jaay daam dumbe xabbaana guddeeg bëccëg lañ daan yalwaan kenn du nelaw jàngeeg liggéey lañu daan boole yalwaana nga xam ni loolee la ñu nekk woon njëlbeenu sosug yoon ci Mbàkke Kajoor di liggéey guddi ak bëccëg ak yalwaan ak jàng kenn ci ñoom tërutoon xol ba muy tëddi nelaw lépp nag ñu koy defal Sëriñ Tuubaa loolee ñu nekk ci 83 waaye lu yëgul bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawol te mooy dëkk bi nga xamee ne ci la sëriñ bi feeñe woon jamono ñoom it ñu ànd liggéey boobu ñu ànd ak sëriñ bi ci ñëw sanc si fi ñuy wax Mbàkke Bawol ginnaaw ba nga xamee ni ànd nag moom Mbàkke Kajoor ci àndin woo xam ni mooy dox diggante nit ak sëriñam wala diggante taalibe ak sëriñam mooy ànd doyloo ak di ko liggéeyal ak di ko ñaqal loolu it sëriñ Moussa tamit leeral di wax ni ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na àllarba dibéer lañu xewal mu daal di buur soobu ci yoonu àjjana jébbal sëriñ bi ab nosam gumba jox ko am tum tollu ngir moom laa daam fekk na keroog ba tey mësula yàgg jataay mësula tekki la xasaay mësula wax ni sonn naa mësula xëy dellu ginnaaw sant mu ne waaw te du ko wan kanam gu ñaaw la wax ni jàmp na kon noonu la nekk woon ci Mbàkke Kajoor mooy jël lépp sëriñ bi nangoo nekk bopp ci ginnaaw sëriñ bi yitteem yëpp weesu wutoon sàkku ngërëmul sëriñ bi loolu nag ca la nekkoon ba ni mu wuyu jee boromam musula taay toog ci ab jataay du noppalu musula tekki la jaayanteeg sëriñ bi musula di feeñal ak sonn ak tawat ba liggéey bi diis ci kanamam lépp lu ko sëriñ bi sant it mu def ko dañuy imtisaalu awaamir
te bu ko dee def boole ci xol bu sedd ak kanam gu rafet lool te leer nga xam ni du ko def dama ñàkk pexe di ca naqarlu di ca mettlu ci liggéey boobu di ca xàmmee li jafe lu yomb lu jàmpa lu xam ne waxtoom sax yaat na waaye lépp rek da koy def kon ñooñu noonu lañu nekkoon ci Mbàkke Kajoor moom it sëriñ la nekkoon ci wàllu liggéeyal sëriñ bi loolu nag di ma lay ab taalibe boo xam ni bëgg naa ab sëriñam mooy da koy bàyyi boppam sëriñ bi doon koo xam ne teel naa jaayanteeg sëriñ Touba te loolu it ma tëkk firnde sëriñ Moussa Ka di wax ne ku dee ci teel a sébbu day teel a jébbalu noor ak du noppalu béykat bu rëy bi jiitu na bu doon nawet teel na sébbalu lool ngir ne ku teel a jébbalu la bàyyeeg léppam ak sëriñ bi noonu ñu nekk ci bi nga xamee ni sëriñ bàyyeekoo na Mbàkke Bawol mu ànd nag ñu ñëwee it mu nekk ci liggéey boobee mooy di liggéeyal sëriñ bi suba ngoon dégg te lu mu am jox ko te du sonn du tay ci liggéey boobee sëriñ Moussa Ka di wax ni sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawol mu def mu koy dawal ñu di ko ree di ko sewal te naan dund sànk na sëriñ bi am fa yaari at léeg mu daanu fa bu yet di nuru dof bu amu fit ñu naan ko mbokk ma tëna noonu la nekkee woon Mbàkke Bawol sëriñ bi bàyyi ko Mbàkke Bawol ñuy wax Daaru Salaam sanc ko moom it mu ànd nag ci sanc Daaru Salaam sëriñ Moussa Ka di leeral di wax ni woyu Daaru Salaam ngir bañ xeetoo ki malaam muy root ci tey dawa karaam ñu naan ko barke jafe na kon it diggante Daaru Salaam ak Mbàkke at yi nga xam ne moom fi sëriñ bi am kon mu nekkee noonu ci sëriñ bi liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg sëriñ bi bàyyi ko Daaru Salaam fi ñuy wax Touba di ko sanc waaye mu ànnaat tey ñëw ci sanc Touba bokk ci ñi nga xam ne ñoo sanc Touba sëriñ Moussa Ka di wax ni sëriñ bi wëy Touba mu wëy ci moom di gën a way du faale ndey du faale baay du faale ndey ba jiitu far ba rawi la loolu it mu nekkee ci Touba di sëriñ bi ñëwee Touba ci daara yi tërbiya lu toll ci ñeenti daara am na ca daara jot Fall defoon muy jëwriñ ja am na ca daara jot sëriñ Abdourahmane Lo nekkul jëwriñ ja am na ca daara jot Cheikh Ibrahima am na ca daara jot sëriñ Matam bu Jóob daara yi nga xam ne moom la njëkk a samp ci Touba kon ay daara yi tërbiya ju ci ne ab lim nekk fa ci ay donga ànd di liggéeyal sëriñ bi loolu mu nekk ci daara yi sëriñ Abdourahmane Lo waaye bi nga xamee ne sëriñ Abdourahmane Lo sëriñ bi yeewi ko sëriñ mu wut ko ci daara ja ci jëwriñ moom it mu nekkee fa sëriñ Abdourahmane Lo nekkee woon liggéeyal sëriñ bi rek loolu nag ca la nekk ba moom it ñu ko sëriñ bi di yeewee muy làq ngërëmul sëriñ bi ci lu soriwut 80 jàpp 95 bi dem ci géej gi loolu mooy jaayante sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor ak bi mu jaayante mu ànd ak ci diggante Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam bi ci Touba suñu beneen jotaay insha Allah waxtaane ginnaaw bu mu laaxee ngërëm li bërëb yi nga xamee ni ko ngir wéyee ci liggéeyu sëñ bi ak it ñam ka àndaloon ak it taxawaay yi nga xamee ni taxaw na ko ci liggéey bi ak ci yoon wi. Abonnez-vous sur votre chaîne Guindé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.